noonam loolu moom maytuñ ko kenn koo xam ne am nga mën yaa ngi moom sa bopp te jàpp sa liberté ba am sa sañ-sañ di manifester ci lu bokkul Sëñ Tuubaa da nga xam ne fii Tuubaa moom jëlee na ko waaye feneen fu mu xale itam ci Sénégal daa joxe ndigal ñu faj ko faj gi nag du juboo kenn waxuma laa di rey kenn waaye nag yar lay doon képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Tuubaa moom boo ba te benn manifesté boo xam ne ñàkk jiwu Sëñ Tuubaa tax loolu moom daañu toj sa kër génne la ci nga génn Tuubaa loolu rek mooy wax bi jeex na loolu rek moo ci gënoon a am solo waaw li ci des nag mooy noonu rek ñu waxoon rek nañu góorgóorlu bu baax ci suñu def ñu sax ci def lu baax lu mu mën ci lu baax ci ndigal rek di def ndigal rek bàyyi tere lu mu mën ci lu baax ci def li yàlla bëgg di taw li yàlla tere lu mu ci mën ci lu baax lu mu mën ci baax lu mu mën ci jëf suñu képp kattan muy yi nga xam ne mooy xeeti jëf yu baax yëpp lu ci mën nañ ko def ngir sant ko Sëriñ Tuubaa waaw te nag góorgóorlu nag sàmmal ko liggéeyam bi liggéeyam bi yàlla képp xam li nga xam ne def na ko ci daj na ko ci yàlla rek ko xam kon loolu mën si suñu képp kattan nan fa suñu lépp sàmmale ko liggéeyam bi du jafe ndax moom borom moo ko nekkal nam nekkale woon boromam ne borom nekkale fii waaye dañu def suñu wartiif waaye moom boromam ko nekkal te moo boromam mooy dindi kon loolu xel daal na ci bu baax waaye nag dañoo am wartiif boo xam ne doo war buñ ko defee muy seen njëriñ buñ ko deful muy suñu càggante boo xam ne neen rek la ñuy indi te neen nga sax mooy jàmm ci kon nañu góorgóorlu bu baax a baax waaye nag bokki jullit yi bokki ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki bopp mooy bokki jullit yi bokki taalibe yi képp koo xam ne xamante ne ci yow nga am manifesté di nekk ci loo xam ne jublu Sëñ Tuubaa loolu am nañ sañ-sañu te bu amul sañ-sañ daan ko jéem daan ko wuti fu mu ko mën a jëlee fii ci dëkk bi moom ku fi gisati nga manifesté loo xam ne ñàkk jiw Sëñ Tuubaa loolu daañu ko faj waaye nag na seen xel daal duñu rey kenn duñu jubóo kenn waaye comme ma doon te fitna ju war a tax ju bokkut ak rek fitna ju ca war rek daañu ko def waaw daañu toj sa kër daañu la génne waaw.